ونمن تنبض جار شيخنا عمر يروك فوتاك تور وني عمر ونمن تنبض جار شيخنا عمر. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عباد الله أيها المشاهدون مع أحلوار تي في أخوكم عبد اللطيف يسلم عليكم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي عند يين ci waxtanu koor di len ndokelat di len ñaanal yalla di len wax ne yeena ngi ci wéru yermande yeena ngi ci wéru njéggal yalna borom bi subhanahu wa ta'ala djéggal suñu way dawlu mo xam ci fébar yi xew lañu génné aduna mo xam ci luddul fébar yi lañu génné aduna yalna yalla djegal suñu wajur yi jangal alquran ak ñeneen yalla boole lon ñu meñ ñu jangal ñu alquran yalna yalla boole ci ñu alquran wa khassati yalna yalla deglu ñu alquran yalna ñu yalla may lamu mayon suñu mak ñu bax ña tambale ko ci cheikh omar fouta de allah taala anhu wala nga ñak tambale ko ci sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam jaar ci cheikhna ahmad mahammad tijani jaar ci muhammadul ghali jaar ci al fahimar ba egg ci cheikh sadiq hadji borom parasol ba ak sen jabot yi joge fi dem barzaq ñu ngi ci ñaanal barki dem mo ndjay borom hazz bin nafs bil ulum li tarqa wa tara al kull fa hiya lil kull baytu ku doon wax arab mo la ko daxale ku doon firi aya mo la ko gëna mun lepp lo xamne yeur la won ni mu doon yere ak li mu xamone ket maîtriser ko nono moy cheikh ahmed tijane ci al maktoum doomu seigne babakar si ku soplu won ci beut soplu ci xol ma sha allah taala doon bari lu muy wax ci ahmed shawqi wa iza al muallim lam yakuna adila tabqa aw takunu ruhu al adalati ala al shabab da'ila ndaysan demna le 15 bi lañ ko doon ñaanal mok ay freram mok ay wajuram mok seeni talibé ñi nekkal ci barsax ñi wessare alquran dundal alquran kon wéru koor delu sina kon ñu ngi ñaanal suñu wajur yi di ñaanal xarit yi di ñaanal am di jamm yi nga xamné gene nañu aduna ci fébar bi ak luddul fébar bi lé yalna borom subhanahu wa ta'ala tertu len defal len djegal defal len yermande ak sa mbokk sahab do tifon ñu ñew ci wéru koor ñu né wéru koor moy xey lekulo ba jant bi so nga tambalé ci ñaar fukki fan yi ak juroom ñent ci ndigalu borom bi subhanahu wa ta'ala kon da melni ki nga xamné sentuul wér wal naan wéré mënul genn tay xeyoon na dem dafa gul ñaari fan yow wéneewulo dé bo xeyé ci fajar gi ñu né mujj nañ ko gis yow bo oré amo koor lutax amulo koor parce que yene wulo bi ngay teud ataye nga bo borimi nga ne ama ngi teud gaay munuñ fi jeli wer wi bayi len di wax jeli wer ken munul jeli wer wer fa mu nek ken jote wu fa kudul borom bi subhanahu wa ta'ala bayi len bu weru koor jote ñu wara andate xat lako fi ñu wara ande fofu lañu wara ande yalla yeureum ñu ci ande bobu dal di ñu may aljana firdausa sallallahu alayhi wasallam waru ñu weddi waxam ci wéru koor mom mo ne sumu li ru'yati ru'yal la ko def di waxul kenn waxul ñaar yeen ñepp fo leen di sento ku sento ku ñu sentul Allah parce que ñepp mënu ñu sentu sil ma xabe du sentu magget gi du sentu waru bëtt yu naqari bu melni man du sentu kon bokk yeen ñi sentu ak ñi sentul ñepp na ngeen xamne ndigalu yonent bi ni wara top moy or leen ci bu leen degene wer wi feñ bu fekke gisulen ko firiwul ne yow da ngay gis rek wala ki la sant nga gis ngay gisse dedet man nga baña gis kenen gis kon doy lol sa mbok julit li nga beugal sa bop nga beugal ko sa mbok julit sallallahu alaihi wasallam neena la yakmalu imanul mar'i hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi
mune sa ngeum du mat lolu li nga bëgg sa mbokk julit nga bëgg ko sa bop li nga bëggal sa bop nga bëgg ko sa mbokk julit mune fofu la sa ngeum di maté way yo bëggo ñu wax la né waxo dëgg sa mbokk julit bu waxé nga né ko waxo dëgg fa nga ko tek kon wër wi yalla moko mom yalla ko programme bi wal qamaru qaddarnaha manazil allahu akbar والشمسُ تجري لمستقرٍ لها ذلك تقدير العظيم يالا نان ما ام بروغرامو جانتي ما ام بروغرامو ويروي تي لاي اندي بتيك دي سي اندي غودي دي سي جوخي هوري نونو ماكو بروغرامي مان يالا كين فيكي وكا كين خمكو كودول مان كون مون بولين دي واخ تي لو يالا موم غالا نانكو ديلول يالا واخ كون نانيو ديلو سي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اور لين تي بولين غيسه ولا نيو غيسال لين اما يو دو دويلو دول كيغا بوكال بولو kon oralo yalla ñepp nga wara doylo et puis saint bi julit ñepp ñoko wara def ñi am bëtt yu baax yépp ñepp ñoo wara jublu borom bi subhanahu wa ta'ala xolal ko wër bi li moy ñu saint ko ci 29 fo jëkke déggé né gis nañ ko wër bul xaal keneen di bul xaal sa mbolo wala koy déglu amul keneen ko wër déglu kenn lañu wara déglu moy muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam mom rek lañu wara déglu ci sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi wa fa in ghumma nak way legna leuntna gaay doon sentu sentu ni bi gisunu wa de gisulo est ce amul kenen ku gis wa bu fekke leuntna ci amul ci kumu leunt nak nga ne il faut mu leunt rek par la force dedet meuna leunt ci yow fi ci caverne dal di leer ci Allah ba bis ñoo amuñu étage amuñu daru dox sen digeenti dafa leer nañ fi nak Dakar yeb ay étage la encore une fois li moy indi kon ñun ñepp ay missionnaire lañu inna ja'alnakum khalifatan fil ard ñun ñepp ay missionnaire lañu ci yalla kon nañu delul ci lu borom bi lu muñu sante ci lamiñu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam fo degg ne wor nañu woral fo degg ne wor nañu wari nañu waril même bo joge won tay benen dekk fi melni amerique wala nga umé arabie saoudite ñew fi ci dekk bi tay nga degg ne arabie saoudite orina yo da ngay ori bo degg ne arabie parce que fofu nga woré won fa nga umé won fa nga umé on doone ñi dañu wor tay man ko bo degg ne ñoñu ori nañu yo nga am ci xabar bu sûr amato koor bo re nak man damay japp nak après ma fay bëss neex na waye ña nga andal wor buñu waré bo waré kenn dula jam bo waré kenn dula jam gis nga de kon dafa melni yalla ci bopam mom adunaam mo organiser ay nitam fu way mënti nek kon bok fa une rumba bob moy bu fekke leuntene ba gisunu ko lela mënul nek tay ma lima jaxal 12 mois yeb du am ben werr bu ci leunt bu dul werru koor werru tubaski du leunt werru tam xarit du leunt werru gamu du leunt werr wo munti tuddu du am leunt mo xam gamu la mo xam magal la mo xam lu munti don do deg mu do ci deg leunt wa lan motax ñun suñu werr bi ñi jaamu yalla muy leunt kon ci ñun la ci ñun la kon ni ñi def suñu werr niñ ko samé nañu doli ñooñu fu ligi ñu am ba am ci seen wër yoy nañ delu ci ñom laaj leen nan ngeen di def ba kenn wër wi kenn duko ëlbeuti ñu dem laaj leen ñu wax leen naka lañu daldi and té way fu niñ té xat lako baxul and mo ñu war li la sallallahu alayhi wasallam kon mazahibul arba jumhurul ulama neenañu fo deggene wor nañu da nga wara wor fo deggene wari nañu da nga wara wari li moy jumhur moy li gëna bari ci borom xam xami lool lañu wax légi nak umnañu mu dess li kan moy ki wor moy ki nga xamné ki téne lamiñam ci daru jami nopam duko boyal ci ay musique ak ñuy mayé o di déglu kuy mayé amulo koor o di déglu kuy fayé alcorane amulo koor o di déglu ay tiaxan amulo koor sallallahu alayhi wasallam néna man lam yada qawla zur wal amal bihi فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشراب من كيب كو اور با بري دي سيتان تياخان كات ولا كوي ماي ولا كوي ريلو اي نيت غاني دا نتي داخ كور داخ غا كور غي كور غي دمنا املو كور كون كو اور القران لاي اندال مونو جانغ القران غي ديكلو القران كون كور اندول اك تياخان دو اندتي كوي تياخان كون كي تياخان ci beccu gu wéru koor mo xam ci télévision la mo xam ci radio la nga dikka deglu amulo koor kon ma ngi ci kiy wor moy kan kiy wor moy ki nga xam ni fay deglu alquran di waxe alquran ñun fi wéru koor ñe do deg lenn ci alquran
ku nek ki nga bëgg ngay tag ak ñi la wër mais do dégg ben aya buñu tass wala ben hadith buñu tass te wëru alquran lañu wax kon nañu waxtane alquran kon wëru koor wi yëpp liñu waxtane mu yalla neena yonente bi neena mak ñu bax ñi neenañu ndax te mak ñu bax ñi liñu wax mom la yalla wax mo lo yonente bi wax ni nga yendo ci koor amma koor encore nelaw 10h ba 6h dem 7h ñu yéla nela ah dog baangi jot aussi sa koor dañ ko sip koor du ay nelawé kessé il faut nga bolé kak jaamu yalla wala ngay liggé ci kër gi wala nga am loy def kon koor du ay nelaw koor du déglu ay tiaxan to koor lepp lo jëfëndoko bo né escrable ngay def wala ngay bulot condition mo am fek escrable bi bu waxtu wi joté nga arrêté julli mën nga escrable da ngay bulot bu waxtu joté nga julli mën nga bulot waye bu fekke da ngay bulot kula nuyu do ko fay bu waxtu joté jo julli warlo bulot warlo escrable kon l'islam arrêté wul activité mais daf ko organiser ni li samé koor kon journée koor gi rek lay jël kon ni ngay nek légui koor ndax mën na sangu sangu yu bari waaw wala ni xangu fukk yon xam nga luñu la téré jël sa gemiñ jëmele ko ci charge bi té dawul wo sango nonu mu tang rek tax nga né da ngay sangu ubi sa gemiñ mu jakarlok charge bi lolu dañ ko haramal ni nga don sango ngay sango bo mëne seug sax nga seug bo sango won fukk yon dara néwu ci sallallahu alayhi wa sallam li lañu wax kon at-taharatu wala at-tahur shutrul iman li nga xamné moy lap moy genn walu ngëm kon ma ngeen yow ci beccëg bi légui na am ko xamné ki dafa or ba diggu beccëg mu tam fu mu gis romba gerte rek jël ben genn ci wañu rek gis gerte gi dal di jël ben yeey ñun señ bi da nga war de mu ne eh mo xam yabbi nako mo xam am lu jall yonente bi neena kep ku fatte la wax ku fatte man nasiya dafa fatte fa akala mu lek aw sari bo wala mu nan fal yutimma sawmuhu na motali koram fala qada ali nga no day fay lan ngay fay yalla neena yow bugulo won dok da nga joom demal ci alquran la tu'akhizna in nasina aw akhtana yalla yalla bo ñu jappé li ñu défé par erreur wala par oubli yalla numa len ko jappé mu kon ki joobu ci beccu go wéru koor nan te bugulo nan lek da te bukon lek na galax du ko continuer te du fay bëss bobu bu ko fayé mom la engagé amna ci tiyaba waye bu ko fayal kenn du ko ci bindal tiyaba man nasiya fa akala wala sharib wala munan mune fal yutim la sallallahu alaihi wasallam wax sawmuhu mune fala qada alayhi yonenti moko wax de li la sallallahu alaihi wasallam kon ñew nak yow ci koor ci beccëk bi leena jant bi sonu bu jant bi soye na la woor ne jant bi sonu bu jant bi soye jaarul ngay deglu radio wala ngay deglu television bu la oore ne jant bi sonu nga doge tandarma wala lu toy mo gën bo mu ne wax baat yoy ñuy ando koor du hadith de waye nak baat yu sel la yalla koor ga ngi di jeex ya ko mom ndaysan beccëk bi jeex na fofu lañu arrêté yow lañu gëm mo tax ñu oor ci sa wërseuk lañuy doggé mu ngi ni di tandarma jeek li nga xamné mooy rër bi ma sha Allah taala kon jéggal ñu suñuy bakkar gannaaw ba nga xamé nangu nañ sa koor gëm lañ la légui nak nangul ñu li nga xamné mooy son li nak la sallallahu alayhi wasallam né boko waxé mu né yalla né ko sallallahu alayhi wasallam néna zahaba az-zam wa sabata al-ajr mu né nak légui marma dem na yol bi defi nak kan mom mom yol bi muy borom bi subhanahu wa ta'ala kon yow borom bi subhanahu ñu lay ñaan nga nangul ñu suñuy koor yi def ci sunna ak ñi def ci farat taqabbalna salatana suñuy koor suñuy julli wa siyamana ak suñu koor ak li nga xamne mom moy suñu qira azkar moy azkar yi ñi def ak li ñi jang alquran nga xamne jaamu yalla guddi mom wax deug yalla mo gën jaamu yalla beccëk lo mën ci nafile nga diko def ñaka nafile ci wéru koor dula tay wor ñak nafile ci wéru koor dula tay wor kon ak sa mbokk sa abdou tifon li lañ indi won ci waxtaan bi nga xamne mo lañ indi won tay na la nit ki oore suba ba jant so ci yeneem mëna sam koorom ak lan lay moytu ci beccëk bi bañ ko def ba koorom yaqku aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri al muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafur rahim wassalamu alaykum wa rahmatullah kon bala ñuy arrêté ñu remercier encore suñu dom saliu ak xaritam yi mu andal ma sha Allah taala ci teway ni ñen ko waxe sank señ Massil la ak sina ma sha Allah taala ñeuf teewé nañu li nga xamne moy waxtaan wi ñu ngi ñaan yalla nak yalla delusi ay at mu fekk ñu ci yura ak le comme ñi deglu ci rew mi ñi deglu ci New York ñu melni ñom Safra ak ñu wa Fatimata Zahra ak tu xam xam ñep ñu ngi leen di wax kullu amin wa antum bi khair di nuyu na wa kër mbay sek
wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh len jam ci Halwar TV su fekente ni abonné go ci Halwar TV ñongi len di ñaan ngeen abonné fofu ñu bind abonné bu ko défé nga bëss cloche bi nekk ci wétam lepp lo xamné genn na ci Halwar TV di nga ko jot ci sa téléphone da fay yombal suñu liggéey té vidéo yi nga jot nga partager ko ak say am di jam Halwar TV ñu ngi leen di ñaanal jam ak salam.